nañu taxaw fii nee na salaatul faatiha garanti la ku koy wéddi ci lislaam ngay dee la hawla wala quwwata illa billah mooy li ma la wax rek ñii seen wax yëpp loo ciy déggee la feeñ ci wax ji mooy salaatul faatiha moo gën a alquran ñaata ñooy jàng alquran ba pare deewuñu ci lislaam ñaata ngeen ci xam ñaata ngeen xam ñoo xam ne dañoo tubbi te ñooñu mos nañ jàng alquran même bu dee benn lettre alquran mos nañ ko jàng ñaata ngeen xam sax ñoo xam ne ay imam lañu woon jékki-jékki nekkaat ay pap tubbi ñaata ngeen xam ci ay jullit yu nekkaat ay franc-maçon ñaata ngeen xam ay jullit yu tubbi nekk ay athée nekk ay kémit nekk leneen ak leneen ak leneen pourtant ñooñu doon dañ jàng alquran te alquran boobu ñu doon jàng taxul ñu dee ci l'islam waaye nee na benn peru salaatul faatiha boo ko wirdee yow da ngay dee ci l'islam da ngay mucc ci safara ana preuve bi Alaaji Maalik laaj leen ko preuve ana preuve am wallahi du ci alquran baqar ba naasi wa rabbil kaaba amul wallahi du ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amul ci benn téere xadis ngeen par force nag yéen da ngeen di noppi da ngeen di gëm ne ci yàlla waaw boo leen gëmul noppi leen déedéet dañuy weddi fa man yakfur bi taaguuti wa yumin billah waaw da ngeen di weddi ay neen ngeen gëm yàlla neen weddi la ko ba noppi ngeen gëm yàlla su boobaa nag faqad istamsaka bil urwatil wusqa su boobaa nag ngeen di nekk dëkk jullit yoo xam ne dañoo tënku ci lu fi yàlla ak yonentam bàyyi woon lu toll ni salaatul faatiha nga ne salaatul faatiha benn per bi soo ko wirdee seeram arab na safara baqara ba naasi new fa te pourtant alquran amul fenn fu ñu waxee ni benn lettre boo jàng alquran seeram arab na safara mu tegaat ci mu ne benn peru salaatul faatiha soo ko wirdee ci islam ngay faatu ñaata ngeen xam ñu doon jàng alquran mokkal alquran mais dañoo dee ci kéefër ñaata ngeen ci xam dee ci franc-maçonnerie dee ci leneen ak leneen ak leneen moo tax ma ne ñii dañoo gëm wax bu cheikh wax ni benn peru salaatul faatiha day tolloog 6000 fois dañ ko gëm de dañ ko gëm ko moo tax ñu ciy wax lañ ciy wax te salaatul faatiha boobu ngeen di wax fan la jógee ndax lu Jibril wàccee la jox ko yonente bi déedéet ndax lu yonente bi nettali Aboubacar Umar Ousmane nettali ko saxaaba yi jottali ko déedéet. di ñaan ngeen partager vidéo bi bu baax ngeen tapoter ko ñu leeral dëggu yàlla bi.